Sante yalla bu baax parce que bi mo ci ñet yoon ñi dem final kan sante yalla bu baax aliou cité dal amuñu fayam waaw tour yi mon coupe lañu bëgg on est engagé nak ñu ci initiative ci la final bi nañu wut ben écran géant bu mag tek ko ci koñ bi ñepp ñew ñu sétal match bi jël ndam bi inshallah fété amuñu fayam ñun Sadio Mané amuñu fayam contane nañ bu baaxa baaxa ba dikoy ñaanal guddu fan ak wër yalla bu baax ndam rek ak dal kessé